أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte ak kontante ci dellu siwaat ak yéen ci sunu tafsir suratul fatiha tey nag tekk fukkeelu numéro bi ak benn muy war a tombeek tamit fi ñu war a daanelee saar bi di suratul fatiha mu nekk saar boo xam ne nag liñ ci wax lépp daanaka lu tuuti la ca la mu doon liñ ci wax tamit lenn du ci loo xam ne sunu xam-xami bopp la waaye lépp rek nettali li nga xam ne moom la téere yi wax du téere yépp sax waaye li nga xam ne mooy téere bi nga xam ne moom la ñu sukkandiku woon ba ñuy door muy at-tahrir wa tanwir bu ibnu ashur xëy na sax li muy wax moom li muy yaatu am na ñeneen ñu ko gën a yaatal waaye ngir tënk mbir mi ci dara rek moo waraloon ñu tënk ko ci lii nga xam ne téere boobu loolu la indi ne suñu ko defoon téere yépp li ñu wax kon ba tey ña nga ca bismillah rahmaan rahim tey nag ci sunu tafsiru tey ñu war a dooree ci gayril maghdubi alayhim wala dallin loolu mooy nekk sunu njeexitalu tafsir ci suratul fatihati insha allah yàlla subhanahu wa ta'ala nag bi muy jàngal jaam bi ni ñuy déeyonte ak ni ñuy màggale sunu boroom dalee ko ca alhamdu ja nga xam ne moom la doon saxal di ko saxal allah mi nga xam ne moom mooy rabbul alamin boroom yërmande ji nga xam ne moo daj ñépp te sax dàkk ki nga xam ne ñépp ëllëg mooy seen buur moom mooy këleeni àtte di càmbar seeni jëf loola war a waral ñu tënku ci lim leen digal bàyyi lim leen tere ngir àtte ba ëllëg mën a woyof ci ñoom mën a sedd kooku nag moom lañ war a saxalal ne ko ku mel nii moom rek lees war a jaamu ñu saxalal ko loolu yamale ko ci moom tënk ko ca jaamu kenn du ko defal keneen ku dul yàlla kese naka noonu wéeru itam ak sukkandiku kenn du ko def ci kenn ku dul yàlla waaye nag loola nga xam ne moom la ñuy dàqal keneen ku dul yàlla na nekk mbir moo xam ne bokkul ci sharia may nit ki muy sukkandiku ci keneen nit mën na sukkandiku ci leçon bu mu tardé sax envoyé keneen audio pour mu envoyé ko audio bi loolu ci ndimbaliku la bokk ndax moom ci moom nga sukkandiku ba mën a am loola ak yu bare nit ki ñàkk dépense dana dem jàmbat ko keneen yaakaar ko ca waaye yooyu yépp nag mooy yi nga xam ne ci limite bi sharia tëral ne mënees na caa dimbalante mënees na caa dimbalikoo ci keneen itam waaye fi nga xam ne moom la ñuy tënk nag ci yàlla ne ko ci yow rek lañ koy defee mooy yi nga xam ne jaam mënu ci dara yàlla kese lees koy defal te boo ko defalee keneen dafay yor maanaam jaamu maanaam ñàkk a wóolu keneen wóolu ko moom kese loolu lay tegtale soo ko defee kii waaye soo ne abal ma damay sukkandiku ci yow pour am 1000 francs yu ma jëndee crédit tey kooku yorul maanaam jaamu wante nag su fekkee ne dama sukkandiku ci nit pour sama àdduna gi jàkk wala may noyyi wala may dund wala ma dugg àjjana wala ma mucc ci safara wala ma nàngam yooyu yëpp boo ko sukkandikoo ci nit nag day yore maanaam jaamu ndax loolu ab jaam du ko man moo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu kooko nga xam ne nag moom la ñuy sukkandiku ci moom la ñuy sukkandiku itam ngir mu teg ñu ci yoon moo tax ñu naan ko gindi ñu ci yoon wi nga xam ne moom nga bëgg te muy yoon wu jub xocc wi
yoon woowu nag sa gaa yu baax yépp ci lañ dugg te ñooñu mooy min annabiyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina ñooñ ñëpp ci yoon woowu di siraata mustaqim ca lañu jaar ba ñu ca jaaree nag moo tax loola xéewal la doon ci ñoom xéewal googa nag laa bëgg a am du ñëpp nag ñi yàlla bind ñëpp ci yoon wi lañu jaar ñi yàlla sopp ñëpp daal ci yoon wi lañu jaar waaye ña nga xam ne am nañ beneen melokaan yàlla daf leen a jéppi wala dañoo wàcc yoon wala nangam ak nangam ñooñu beneen kuréel lañu kuréel yooyu nag lay muslu tey kon yoon woowu laa bëgg a jaar waaye am na yoon woo xam ne bëgguma nga jaarale ma fa yàlla boobu fa jaarale ñooñu nga xam ne bëgguñu ñu jaarale ñu ci seenu yoon nag ñooñu lay tudd tey loolu moo waral mu ne gayril maghdubi alayhim wala dallin baatub gayri nag moom dañ ko jar gayril maghdubi boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci gayri moom taxawaay bi mu am ci naxu ba xam lan lañ koy li'raabe ndax sifa lay doon ci alladina an'amta alayhim wala badal lay doon ci alladina an'amta alayhim loolu werante wu gudd la diggante boroom Kashaaf Zamakhshari mi nga xam ne moom moo ko def badal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ne sifa la loolu nag wax ju gudd lay doon waaye tënk ba foofa mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne sifa la te loolu mooy li ëpp moo di ne xayri ñëpp d'accord nañ ne moom du nekk maarifa la tataarraf comme nuñ koy waxee waaye nag ñoom idaafa jiñ ko idaafa maanaam jokkale giñ ko jokkaleeg loo xam ne maarifa la mooy almaghdubi loola moo ko jox suurab moo ko jox image yu maarifa ba ñu mën koo teg mu taxawaayu sifa beneen mbir mi tamit mooy mënees naa wax ne sifa la ndax su fekkee ne gayri dañ ko idaafa dañ koy jokk wala dañ caa jublu dàq lu safaanoog ñi ñi wasfu su boobaa day yor maanaam wasfu ci saasi masalan su fekkee ne nit ki dafa wax ne alayka bil xarakati gayri sukun maanaam gayri sukun kii dafa dàq contraire u xaraka kon dafa mel ne mooy sifa bi rek ci boppam waaw ñu ne su loola amee nag dees na mën a jàpp gayri mu nekk sifa ci alladina an'amta alayhim yaa ngi dégg loolu boroom xam-xam yu bari indi nañ maanaam ay wax yoo xam ne moom mooy wéral ne gayri day taxawaayu sifa ndax benn mën nañoo wax ne dañ cee jublu nafyu diddil mawsuuf waaw wala nafyu musaawi naqidihi su ko defee booba day nekk maarifa gayri day taxawaayu maarifa nekk sifa ci alladina an'amta alayhim ma des naa wax tamit la nga xam ne moo ko sol mbalaanum maarifa mooy liñ ko jokkale ak loo xam ne maarifa la moo ko jox suura boobu ala ayati xaal loolu maanaam wax la joo xam ne ñëw na ci boroom xam-xam yi ñu wax ko loolu nag du bokk ak ñu ne marartu bi zeydin gayri amrin gayri googa du yor li nga xam ne moom la ñu waxoon sànq ndax loolu du musaawi naqidihi du nafyu diddi num tuddati amma gayril maghdubi alayhim nag mooy tolloog alayka bil xarakati gayri sukun kon foofu maanaam gayri moom dafa taxawaayu maarifa nekk sifa ci alladina an'amta alayhim maanaam dafa mel ne alladina an'amta alayhim ñoom la ñuy wasfu ñoom la ñuy melal ñu ne ñooñu ñooy gayril maghdubi alayhim wala dallin loolu dinañ ci yegsi amma nag lan moo waral
ñu wasfu leen ñoom alladina an'amta alayhim lan moo tax yàlla melal leen ci melokaan woowu mënoon nañoo indi beneen melokaan alladina an'amta alayhim daal leen taggee leneen waaye daf leen a melal ci gayril maghdubi alayhim melal leen ci wala daalliin muy ñaari melokaan loolu ban garat moo ci nekk ban jubluwaay la jubluwaay biñ ci njëkk a jànge mooy muslu ci li nga xam ne moo dal aw xeet wu bare woo xam ne yàlla gindi na leen won leen mbir yi jaarale leen ci yoonu jàmm yoonu njub yoonu lépp ci woote bi nga xam ne moom la yàlla yebal yonent yi ñu woote ko ba ñi xam ne lii mooy yoon wi ñu tàmbali sax jaar ci yoon woowu mën naa am waaye nag ñaawinu aw déggin daal leen di dab ba ñu changé yoon ba dugal ci ay salfaañ ba mbir ya yàqu ba ñu aw ci weneenu yoon loolu lañ ci jublu muslu ci ñooñu muslu ci di mel noonu loolu dafa am ci ni ñu tëggee baat yi rek gayril maghdubi alayhim li tax ñu wasfu alladina an'amta alayhim ñu melal leen ne gayril maghdubi alayhim ñu jox leen melokaan boobu mooy dañoo jubloo muslu ci lan ci nit ñi nga xam ne yàlla daf leen a teg ciw yoon wa ñu dugal ci ay caaxaan dugal ci ay déggin yu ñaaw dugal ci ay interprétation boo xam ne dara baaxu ci lu ñuy wax fasaadu ta'wil moom la docteur Ahmed Lo bind na ci benn téere bu tudd at ta'wilul fasid jinaayatu ta'wilil fasid waaw ta'wil fasid dafay génne nit ki ci siraatal mustaqim bi mu jaaroon awale ko weneenu yoon woo xam ne sore naag bi mu nekkoon moom waaw ba noppi nag ay bëgg-bëggi àdduna ay bànneexi àdduna ak ñaawinu ni muy récupérer xéewal gi ko yàlla defal ni mu koy doxalee ñaawinu doxalin woowu wàccee ko ba nga xam ne dootul tegu ci diine ji ko yàlla tegoon ba loola nag ak bëgg-bëggi àdduna yëm ci dugal ak topp bànneexam yëm ci dugal ba yàlla mere ko nag kuréel googu bëgguñu cee bokk loolu muy benn ñaareel ba dañ ciy jublu muslu ci nit ñoo xam ne wala ay xeet yoo xam ne yàlla daf leen a gindi teg leen ci yoon ñoom nag yoon booba nag doxewuñ ca xam-xam ak istiqaama gu jub ba tax ñu wàcc yoon wi daal di réer gannaaw ba ñu gindikoo li leen réeral nag mooy maanaam melokaanum xam-xam la ñu jëfewul ci xéewal gi leen yàlla defal muy gindiku gi xam-xam mooy tax nga nekk ci continuer bu làmpub xam-xam bi bu fayee rek da ngay wàcc déraper moo tax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax ne ñoom ñoo amoon théorie buy wax ne atfi siraaja aqlika watba'ni da ngay fay sa làmpu xel ak làmpu xam-xam nga topp ma loolu fépp fu mu am rek dérapage ak wàcc yoon daf cay am la maxaala yoon bi jëm ci yàlla moom bu la yàlla gindee nga tege ca lay continuer nga nekk ca affaire ba te doo ko wàcc mukk mooy xam-xam féeg yaa ngi am xam-xam bi awale ci yoon su boobaa yow dootoo mën a wàcc féeg nag maanaam xam-xam boobu dem na ba jeex mooy essence bi jeex na lamp yi fay na yoon wi kenn xamatu ko faw ñu saaraan jaar ci mbooy gi kon dafa mel ne ñaari kuréel la ñuy muslu maanaam wasfu bi ci boppam wasfu la nii ci zahir bi nii boo koy liir boole ma ci nii te bul ma boole ci ñii liñ ci jublu même niñ ko tëggee lim ci jublu mooy ñooñu nga xam ne dañoo def seeni jëf yi ci gannaaw ba ñu gindiko ñëpp a gindiko waaye nag nooy jëflante ak li la yàlla won ak ki la yàlla yónni ci yow ak li mu la tegal ak li mu la won ci yoon wu leer na ngay jëflante ak ñoom yow gindiku nga ba pare kay moom waaye nag mën na am noo doxale ba yàlla mere la te doo gindiku
gindiku ko du continuer loolu benn kuréel la mooy xeyri maxdubi alayhim. ñeneen ñi nga xam ne ñooy addaalin mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a gindi waaye jëfewuñ xam-xam ci seen gindiku googu su ko defee yàgg danañ wàcc yoon wi dérapé. ñooñu nga xam ne dañoo dérapé sax te mooy addaalin ñooñu sax zahir bi lim joxe maanaam bittik wax ji li mu joxe mooy ñoom yàlla mergu yàlla wàccul ci ñoom lu jiitu lislaam wàccul ci ñoom ndax ñoom dañoo réer goo xam ne teyuñu ko yahuud yi nag moom te ñenn lañ ci xeyril almaghdubi alayhim ñooñu ñi ngi bokk ci yahuud yi ñi ngi bokk ci ñenn ci almaghdubi alayhim maanaam almaghdubi alayhim du yahud kese dinañ ko leeral. nasaara yi ñooy dugg ci addaalin tamit du nasaara yi kese juif yi kese du ñooy maghdubi alayhim waaye chrétiens yi kese nasaraan yi du ñoom ñooy addaalin. waaye booy xool ci taarixu maanaam xeet yi am wasfu yi ñu wasfu ni mu wàccee ci seen kaw ni mu leeree nañ ci seen kaw xëy na leerewu ko ci yeneen kuréel yi. melokaanu réer tamit ni mu leeree nañ ci chrétiens yi leerewu ko ci yeneen kii yi moo tax ñu leen koy melal waaye nag du caagee ne ñoom kese ñoom ñooy maanaam du caagee ne yahud yi kese ñooy almaghdubi alayhim comme ni am na ñenn ñuy wax loolu waaye du caagee ne nasaraan yi kese ñooy addaalin ndax booy xool ci xeet yi am ci lu dul yahud duñ nasaraan da nga gis ñu mel ne ku nekk ci xeet wu nekk ba ci biir xeetu lislaam wi da nga fi am ay kuréel yoo xam ne melokaanum almaghdubi alayhim day wàcc ci ñoom am yeneen xeet yoo xam ne melokaanu daalin am na ñoo xam ne daf lay leer ne kuréel sàngam gii moom ñoo tay li ñuy def maanaam ñii bànneexu àdduna moo sos kuréel gii ñu cay dox di ca woote di ca kii yépp affaire àdduna la ñoom ñoo gën a tay ne ñoom awuñ ci yoon wi dugal nañ ci nag ay bànneex dugal ci alal dugal ca taawil boo xam ne dara baaxu dugal ca nangam ak nangam ngir ay njariñ ñooñu merum yàlla day wàcc ci ñoom ndax tayloo nga ci biir da nga gis yenn kuréel tamit ba ci biir lislaam yoo xam ne xam nga ni ñii dañoo wàcc yoon wi teyuñu ko ndax gisoo benn njariñ bu nekk ci biir waaye xam nga ne moom jaaruñ ci yoon wi kooku ci taarixul umam booy xool da nga gis ci ñaari melokaan yooyu da nga ci gis maanaam kuréel gu nekk moo xam ci biir lislaam la wala laata lislaam di ñëw. moo tax maanaam di firee ne almaghdubi alayhim mooy nasaraan yi ñi yàlla mere buñ ne ñi yàlla mere mooy yahud yi buñ ne ñi réer addaalin ñooy nasaraan yi loolu lenn la ci tafsir bi waaye tënk ko ci ñoom kese loolu mooy njumte gi ndax su fekkoon ne yahud yi kese ñoom lañ jublu ci almaghdubi alayhim nasaraan si kese ñoom lañ jublu ci addaalin kon dafa mel ne ñaan gi taxsilu xaasil lañ ko tuddee maanaam di wax loo xam ne lu am ba pare la. julit bi su fekkee day ñaan yàlla boo ma jaarale ci yoonu yahud yi mooy almaghdubi alayhim yàlla boo ma jaarale ci yoonu nasaraan yi te mooy addaalin su fekkee ne loolu lañ ci jublu ñooñu kese ñooy mbir yi kon su boobaa taxsilu xaasil la maanaam ndax nit ki moom nekk na julit ba pare. ba mu xasee ba nekk jullit ba pare nag kon moom nekkul ci nasaraan yi nekkul ci yahud yi nekkul ci nasaraan yi kon moom bokkul ci almaghdubi alayhim bokkul ci addaalin kon su boobaa ñaan googu noonu amul foofu place ndax lislaam moom bi mu ñëwee dafa nasaxal diine yi ko jiitu woon yépp. kon lan moo waral nit ki saa su nekk su jullee mu naan yàlla boo ma boole ci almaghdubi alayhim ak addaalin loolu dafa wéral ne almaghdubi alayhim yahud yi ci lañ dugg addaalin yahud nasaraan yi ci lañ dugg waaye
am na ñeneen ñu mën a dugg foofa nag même ci biir lislaam am na ñeneen ñuy dugg ci addaalin kon buñ koy séddale dañuy wax ne almaghdubi alayhim mooy ñi yàlla mere loolu yahud yaa ngi ci biir waaye béppi kuréel yi nga xam ne ay kuréeli kéeféer la kuréeli mooy yàlla la ñi nga xam ne seen loola ñu nekk tuddee ko diine ak tayeef da caa am ak taawil yu sori lool ca seeni jëfandikoo yi ñi nga xam ne moom la ñuy jaaree di ca jaamu seen borom loola ñooña dañuy dugg ci almaghdubi alayhim loola yàlla buñ ci yàlla boole maanaam kuréel yi ñu bokk ñun bu mu nekk yàlla bu mu nekk na nekk kuréelu ñi nga xam ne ñoo jaar ci siraatal mustaqim ndax siraatal mustaqim kat du yonent yi ñoo ci jaar shuhadaaw yi fa lañ jaar saalixuun yi fa lañ jaar te saalixuun yeeg seeni taalibeeg yépp ñun ci kuréel yooyu lañu nekk kuréel yi nga xam ne moom lañu jaar nag di aw ci seenu yoon yàlla bu mu bokk ci kuréel yi nga xam ne yàlla daf leen a jéppi ndax dañoo jël seeni jëfandiku yi ñuy jaamoo seen borom def ko mu nekk ay caaxaan yoo xam ne ñu falsifié ko ba mu nuru dëgg ñu koy taawilee taawil yu sori di ko méngaleeg diine ji nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim bi su fekkee ne dañ ko def ci tayeef ak taawil yoo xam ne xel du ko nangu kooku mooy almaghdubi alayhim mooy ñi yàlla di mere wala daalliin nasaraan yi ci lay dugg waaye bépp kuréel boo xam ne même ci biir lislaam dafa bokk ci kuréel yi nga xam ne dañoo njuum ci ni ñu jàppe mbir yi seen déggin bu ñaaw ak ñàkkub xam-xam waral ñu jàppe la araam ñu jàppe ko dëgg nañuy jëfalante seen diine bokkut ak ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tërale woon ñoom ñu def ko te fekk ne def ki njuum tey kese moo tax ñu wàcc yoon bi daray tayeef nekku fa daray jéem a taawil loo xam ne lu ñaawoon la ñu koy rafetal nekku fa waaye ñii da ngay xam ne dañoo réer ñooñu dañuy dugg ci wala daalliin ñi nga xam dañoo réer ñooñu timan ñun yàlla buñ ci yàlla boole foofu la mbir mi di gën a amee maanaam mais su fekkee ne dañ ne almaghdubi alayhim mooy yahud yi an nasaara ñooy donte xadis ñëw na ci waaye xadis bi foofa nees koy firee mooy ne doo jàpp ne ñooñu kese la waaw ndax xadis dafa ay maghdubi alayhim mooy yahud yi al daalin ñooy nasaraan yi kooku daf lay junjël ne ñoom ñooy kuréel boo xam ne wasfu boobu melokaan boobu dafa sax ci ñoom maanaam ñoom ñépp loolu moo leen làmb nasaraan yi tamit ñoom ñépp ak réer moo leen làmb waaye nag da nga mën a am ci yahud yi da nga mën a am ci kuréel yi lislaam yi kuréel yoo xam ne dañuy bokk ci almaghdubi alayhim am kuréel yoo xam ne dañuy bokk ci ad-daalliin am kuréel boo xam ne ñooy ahlu sunnati wal jamaa ñoo aw ci yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral mooy te yoon boobu mooy siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la ñu bëgg yàlla gindi ñu teg ñu ci fa waaw ndax dañuy wax ne siraat maanaam ahlu sunna wal jamaa foo leen fekk dañuy am wasatiya dañuy am ak digg doomu duñu bokk ci ñii duñu bokk ci ñii kuréel lislaam yi nag dafa am almaghdubi alayhim am ad-daalliin léegi ahlu sunna wal jamaa waruñ bokk ci benn ci yooyu duñ bokk ci almaghdubi alayhim duñ bokk ci ad-daalliin lislaam tamit du bokk ci lislaam tamit dafa am wasatiya googu nga xam ne du bokk ci almaghdubi alayhim yahudi du bokk ci ad-daalliin te mooy nasaraan yi kon ñaari wasfu yooyu sax na dàkk ci yahudi yi sax na dàkk ci nasaraan yi waaye ci biir kuréel lislaam yi itam mën nañ cee gis kuréel yoo xam ne ñooña lañu mel ci ni ñu jàppee mbir yi ni ñu koy déggee ak ni ñu koy doxalee su ko defee dañ leen ni gàll ca ñooña di ñaan nag ñun yàlla bu ñu bokk ci benn ci ñaari kuréel yooyu waaw loolu moo tax nit ki saa su jullee mu wax ne yàlla ihdina sirata mustaqim te mooy sirata alladina an'amta alayhim waaye nag bu mu bokk ci almaghdubi alayhim bu mu bokk ci ad-daalliin ñaari kuréel yooyu yëpp yàlla buñ ci taal booy seetlu nag ni nga xam ne noonu la ñu tëralee
muslu gi mooy dañu muslu ci ñaari kuréel almaghdubi alayhim dañuy muslu ci beneen kuréel tamit boo xam ne ñooy ad-daalliin wax naa ne kuréel boobu du benn kuréel rek ka fay nekk waaye képp koo xam ne yaa yam ak ñoom mi nen ni nga jàppee mbir yi yéen a yam melokaan woowu léegi nag li tax ñu jiital almaghdubi alayhim teg ci ad-daalliin te bu ñuy xool ñaari kuréel yépp daanaka ñoom ñoo yam daanaka ndax ki nga xam ne almaghdubi alayhim ñooñu réer moo tax réer am na ci seen wasfu googu maanaam melokaan jiñ leen melal ne yàlla def leen mere réer dafa am ci biir naka noonu ad-daalliin ñoom réer gi moom feeñ na naññ ci baat bi kon ñaari kuréel yépp benn taxawu ci yoon wi waaye li tax nag ñuy jiital benn bi teg ci beneen bi mooy almaghdubi alayhim ñoom ñoo gën a garaaw gën a tar ay mbugal sax suñ leen di mbugal gën a jàdd yoon ñi nga xam ne ñooy ad-daalliin ndax li ñu waxoon sànq mooy ak tayeef ak taawil yu baaxul ak nangam ak nangam du réeri kese waaye bànneexu àdduna ak pexey bakkan yépp dafa dugg ci biir réer googu ba tax mer wàcc ci ñoom ad-daalliin ñoo gën a néew daraja ñoom ñoo gën a suufe ñoom ñoo gën a tuuti li ñu def te mooy dañoo wàcc yoon wi ndax ñàkk jëfe xam-xam waaw su fekkee ne nag nit ki dafay dàq dara day dàq li gën a mag su dàqee li gën a mag ba noppi nag loola du ko muccal ci li gën a ndaw moo tax dafay ñëwaat mu dàqaat li gën a ndaw te almaghdubi alayhim ñooy ñi gën a mag mooy bi gën a rëy mooy bi gën a danger mooy bi gën a garaaw mooy nit ñàkk a gindiku waaye ñàkk a gindiku googu sax mu dem ba yàlla mere ko ca boobu mooy bu rëy bi ñu dàq boobu loolu suñ ko dàqee nag du tee mën nañoo bokk ci ñi nga xam dañoo réer tamit waaye xëy na merum yàlla wàccu ci ñoom ca saasa ñooñe tamit bëgguñu caa bokk loolu tamit dañ koy dàqaat donte li muy tuuti maanaam li muy gën a tuuti ba njëkk a dàq moo tax dañuy wax ghayril maghdubi alayhim duñ ca yem même bi nga xam ne mooy ñi nga xam dañoo réer kese ñooñ tamit yàlla buñ ca bokk ñu dàqaat boobu daati jiital bi gën a mag nag door cee teg bi gën a ndaw loolu mooy bu fekkee su'aalu nafi la su'aal boo xam ne dañuy dàq nangam yàlla nga ñu musal ci nangam xam nga dañuy wax ne yàlla nga musal ci safara boobu mooy bi gën a mag dana yàlla nga musal ci ñàkk waaye kenn du wax ne yàlla nga musal ci ñàkk ba si yàgg musal ñu tamit ci safara dafay mel ne kon safara lu ndaw la ñàkk mooy bu mag bi gën a mag ci booy dàq dara moom ngay indi dàq ko door a dàq li gën a ndaw léegi nag gayril maghdubi alayhim al maghdubi alayhim gayri mooy dàq dafay dàq ne bu mu nekk ñi nga xam ne ñooy al maghdubi ñañu mere alayhim ñi nga xam ne dañ leen a mere ñooñu kan moo leen mere yàlla loolu dafay dàq ni merum kenn rek mooy alak nit mooy yàlla subhanahu wa taala bu meree jaam bi loolu nag dañ ciy gàll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mere jaam bi ndax yonent du mere ci bànneex ci loo xam ne merum boppam la loo xam ne du yàlla yonent su meree rek yàlla dafay mer ci saa si naka noonu su digalee mooy ndigali yàlla su teree mooy tere yàlla naka noonu su bégee mbégteem yàlla la su meree merum yàlla la loolu nag buñ ko génnee ñeneen ñépp nit mën la cee mere mën na la wàññi dara mën na la ñàkk wàññi dara tamit yàlla ak yonent bi mooy ñi nga xam ne suñu la meree alkande la suñu bëggee ci yow ak texe la ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam
du mer su meree rek yàlla dafay mer ci saasi su bégee yàlla dafay bég kooku mooy soppe yàlla bi moom la si Abbas doon wax ca wala falam ba ne su gërëmee yàllay gërëm ba faw su gërëmul yàllay xarab ne raw waaw mooy jaam ba xam ne su meree sangam mer bu gërëmee sangam gërëm ci mépp mbir yàlla ko wax man yutii rasula faqad ataa allaha ilma qula waaw yonent boobu nag mooy ki nga xam ne ci nit su meree yàlla mer ci saasi su gërëmee yàlla gërëm ci saasi su kontaanee yàlla kontaan su meree yàlla mer ndax li muy def lépp dafa dépendre ci yàlla subhanahu wa taala moo tax man yutii rasula faqad loolu lu ko gën a rëy amul maanaam man yutii rasula boroom xam-xam day wax ne baat yi nga xam ne yàlla daf ci yëkkati yonent bi li ci gën a rëy ñu bari dañuy jàpp ne wa innaka la ala xuluqin azim te fekk ne man yutii rasula faqad ataa allaha moom mooy mbir mi dëgg-dëgg man yutii rasula ku topp yonent bi faqad ca dëgg-dëgg ataa allaha yàlla la topp xama lu gën a boole ñaari kii yooyu yàlla ak yonent bi ci dara lu ko gën a boole baat bi amul maanaam ku topp yonent bi yow yàlla nga topp maanaam du caa génne yonent bi yàlla na déedéet yonent bi boo ko toppee mooy topp yàlla ci boppam waaw kooku bégal ko tamit bégal yàlla merloo ko merloo yàlla xas ko xas yàlla maanaam lépp loo ko tagg ci yàlla lay dellu lépp loo wax ci moom ci yàlla lay dellu ci saasi kooku garaat googu yonent képp moo ci yegg ñu dellu siwaat ci ñi nga xam ne yàlla daf leen a mere mer mooy lan mer mooy lan mer moom comme niñ ko xamee ci nit ñi maanaam ab yëngatu la buy am ci biiru doomu aadama jóge ci biir maanaam di fuur comme luy fuur pour génn ci biti su génnee ci biti nag dafay sàkkoo dal ci kaw ki mu mere aw tàngoor la wu nekk ci biir wuy génn di dal ci kaw ki nga xam ne moom la mer googu dal ci moom nga xam ne loola su amee te la koy indi mooy def mu gis loo xam ne méngoowul ak moom méngoowul ak bakkanam kiy mer su ko defee la cay tegu mooy loola di fuur noonu la muy njëkk a génne mooy ñaawal wala ñaawlu jëf jooju nga xam ne moom moo waral mer bi su ñaawloo jëf jooju la cay tege mooy ñaawlu ki ko jëf sib ki ko jëf noonu la cay tege mooy won gannaaw ki nga xam ne moom la ñu mere noonu ak jëflanteeg moom jëflanteeg mere ak dogoo ak lépp luy rafetal akuk teraanga jëm ci moom ñu teeku loolu mer ci noonu lay génne moo xam nag dañ koy wax wala dañuy mer rek te duñu wax dara am na nit ki lu muy wax nga xam ne kii dafa mer am na nit ki lu muy jëfandikoo nit ki nga xam ne daf koo mere loolu nag ay melokaanu wàññeeku la sifaatu naqs la mooy dafa am loo xam ne mëneesu koo def mëneesu koo fay ñu fayee ko leneen naqar woo xam dafa am ci biir xol ñu am nu ñu manifesté woo pour wone sunu naqar loolu mooy mer moo tax même ci doomu aadama bi mat sëkk du ko def du mer lu dul mu def ko ci loo xam ne du bakkan bi daf koy def ci loo xam ne yàlla moom moo ko waral ak yu mel noonu moo tax ñun la yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mos a mer ci loo xam ne yëfi boppam la moom dañuy daj
lu yàlla samp rek wala ñu wax loo xam ne lu jekkul la lu diine nanguwul la mu daal di tëb mu daal di jóg daal di wone ñàkk a d'accordam ci mbir moom. waaye lu jëm ci wàllu yàlla nag maanaam mer gi comme lii ñu wax nii léegi nii loola dafa mu xaal dafa mënta nekk yàlla di melokaanoo noonu. mënta nekk tamit ñu jël ñun mer comme noonu ñu ko xamee ñu askanale ko ci yàlla. yàlla dafay am lu ko naqari léegi su ko defee mu daati mer am na ñu jàppee yàlla noonu faaw ñu xam loolu tamit am na ñu jàppee yàlla noonu. am na ñu wéral xadis yi nga xam ne dafa wax ne yàlla subhanahu wa taala bu yëree téere jaam yi dafa jee gis lu ko metti lu ko naqari nee na mu daati mer su meree poids bi daati yokk léegi su ko defee ñi ko doon taawu ci arash ñi doon taawu arash daati yëg diisaayu yàlla ci seen kaw subhanallah mel na yàlla maam benn kii la boo xam ne dafa toog ci kaw arash nit ñi ay malaaka daat koy gàddu ko nga xam ne ñoom ñoo ko téye nga xam ne ñoom suñu roccee ko rek affaire day daanu léegi ñooñu nga xam ne ñoo ko gàddu bu yàlla meree poids bi dafay yokk su ko defee ñoom ñu daal di yëg ab diisaay ci yàlla mi nga xam ne moom lañ gàddu subhanallah loolu te loolu am na ay téere ci lislaam yu bind loolu gëmee ko noonu di ko doxalee noonu. loolu nag dafa mu xaal maanaam lu mënta nekk la yàlla melokaano noonu lu mënta nekk la itam ñu jël melokaan woowu di ko askanale ci yàlla ci xaqiqatu xadab maanaam dëggi mer kenn du ko askanale ci yàlla. kenn du ko askanale lan moo tax ndax xadis yi nga xam ne wala aaya yi nga xam ne alquran daf ko indi ngir tàqale yàlla ak lu dul moom mel ne li wax ne laysa ka mislihi shay'un laysa ka mislihi shay'un yàlla dara melul ne moom du ci jëmmam du ci ay jikkoom melokaaram du ci ay jëfinam melu ci nenn du ci jëmmam itam waaw kon jullit bi dafa war a dàq di askanale melokaanu mer xaqiqatan maanaam mer ci ca dëgg-dëgg mer ca maanaam jamu yor ñu askanale ko yàlla. waaye li ñuy def mooy dañuy askanale yàlla maanaam mer majazan bi alaqati luzum la ñuy wax maanaam li ñuy askanale yàlla du mooy jëmmi mer gi waaye laazimu mer maanaam mer ci boppam la muy waral loolu la ñuy askanale yàlla subhanahu wa taala wala ñu tuddee ko kinaaya bil lafzi an laazimi maanaahu maanaam dafa mel ne yàlla dafa wax ne yàlla daf leen a mere du caagee ne yàlla dafa am lu ko daqari ci biir léegi loolu daati ci manifesté wu ci biti déet waaye dafay jëflanteeg ñoom jëflanteeg ku ñu mere ni ñuy jëflanteeg moom noonu lay jëflanteeg ñooñu su boobaa melokaanu yàlla ci mer dafay nekk melokaanu laazimu mer maanaam la mer di indi loolu la yàlla di jëflante ak ñooñu te la mer di indi nag ak duma ci la bokk toroxal ca bisu pay ga ca la bokk rëbb ak sorel la yërmandeem ca la bokk yooyu yëpp ñoom li tax yàlla jëflanteeg ñoom loola mooy seen ñaawi nu jëf ak nañ doxalee ci mbir ya ak nana moo tax yàlla bu ne yàlla daf leen a mere mooy dafa jëflanteeg ñoom jëflanteeg ku ñu mere ni ñuy jëflanteeg moom rek kenn du mere nit ba pare di ko jox lu bare kenn du mere nit ba pare di ko teral kenn du mere nit ba pare di ko nàngam mer dafa am ku ñu mere nu ñuy jëflanteeg ñoom ñi ñu wax ne yàlla daf leen a mere rek mooy yàlla dafay jëflanteeg ñoom noona ñu fàttali tamit ne salaf yi ñi ca jamono yonent ba salaa salaam ak jamonoy salafu saalix ci xarnu bu njëkk bi ak xarnu ñaareel bi ba ca digg ba mosuñu nekk di wax ci
mbir yu mel nii maanaam ay jikko ay melokaan yuy askanale yàlla subhaanahu wa taala ñu koy décortiquer ak di wax ne lii la du lii ak nangam ndax comprendre nañ laysa kamislihi shay'un comprendre nañ tamit mbir yi nga xam ne dafa mën a askanoo ci yàlla ak yi nga xam ne munta nekk ak ni ñu war a jàppee seen boroom loolu dafa nekkoon lu leer nañ loolu ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni ñu dégge woon ñi leen yàlla mayoon ak dégg ci seen wàllu diine ak seen wàllu pas-pas léegi nag buy mbir yi demee ba xam-xam yeneen di génn yeneen di dugg nit ñi di weccante ay saqaafa ay culture dem ba nit ñi nag àgg ci wax ci yàlla loo xam ne deesu ko wax moo xam dañ koy taatil dañuy génnee lépp luy melokaan ñu génnee ko ci yàlla c'est-à-dire yàlla du wax yàlla du dégg yàlla du mer yàlla du nang yàlla du na imaam yooyu yëpp ñu sëlbu ko ci yàlla nga xam ne yàlla amul benn jikko bu nekk ci moom amul dara lu nekk ci moom loolu am ñeneen ñoo xam ne dañ ciy sukkandiku wax ne yàlla day def comme ñun ñii la mel waaw c'est-à-dire yàlla dafay mer di kii su ko defee affaire bi diis léegi ñi ko yenu woon nangam ak nangam loolu mooy tajsiim waaw yàlla day daw di kii comme ni ñuy dawee ñun comme nangam di ko tamsil tashbih yooyu ba mu tàmbalee am ci diine nag loolu moom moo waral ahlu sunnati wal jamaa di jóg nag di leeral wan yoon mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub ci la nag leeral yi yëpp di ñëwee ñu ne mer nag suñ ko waxee lii la ak lii nag dafa jomb ci yàlla waaw léegi nag te yàlla moo askanal ci boppam mer kon ni ñuy déggee mer googu mooy nangam waaye kenn du wax ne mer moom amul maam yàlla du mer déedéet yàlla nan la ñuy déggee mer ci moom mooy nii ak nii ak nii leeral boobu nag du woon ca jamono yonent wala lañ doon leeral loolu mooy bi nit ñi ñëwee ba indi ak yàqute ci diine ji am ay kuréel yu bare yu sosu ci wàllu yàlla ci jullit ñi ak ku nekk ak na ngay déggee mbir yi na ngay déggee texte yi ak ni nga koy firee ba indi nag jax-jaxal ba waral nag gaa yi ñëw nag di défendre lan mooy sunna su wér si lan mooy sunna su wér si te ñooñu nag ca jamono jooja nga xam ne ca la loola doon génn ñañu doon wax ahlu sunnati wal jamaa ñoom la ñu wax al ashaira ñoom ñoo doon am déggin woowa maanaam lépp loo xam dafa jomb ci yàlla dañ koy wutal mahmal boo xam ne aw déggin woo xam ne déggin wu jub la du ñu dàq mbir mi tamaaman du ñu dàq mbir mi itlaqan waaye dañuy dàq li nga xam ne yàlla mënu koo melowoo waaw yàlla mënu koo melowoo yàlla am na lu xam ne dafa jomb ci moom ndax moom moo wax ne dara melul ne moom te dara tamit mënul mel ne yàlla léegi kon lépp loo xam ne dafa nuroog moom loola des koy dàq léegi li nga xam ne nag moom la ñuy firee nag kon li mu wax dafay am beneen firi boo xam ne moom moo tolloo ak màggaayam subhanahu wa taala moo di ci mer fii ñu taxaw nii mooy dafay jëflanteeg ñi nga xam ne daf leen a mere buñ ne daf leen a mere mooy dafay jëflanteeg ñoom ni nga xam ne noonu la ñuy jëflanteeg ku ñu mere mooy fay leen jëfinu seen maanaam ñaawinu seen jëf mu fayee leen ko ak mbugal te loolu ku ñu mere rek lañ koy def mu fay leen ak won gannaaw mooy laa yanzuru llahu ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim ak yu mel noonu loola mer moom moo ko waral moo tax kenn askan lewuñ mer gi ci yàlla waaye dañuy askanale laazimu mer moom lañ jublu ci wax ci moo tax ñi ñu mere ñëpp tolloowuñ ay mbugal ñi yàlla mere yëpp tolloowuñ ay mbugal ay maratib lay doon su ko defee am na ñoo xam ne ñi ngi fi darakil asfali minan naar am ñoo xam ne àgguñu foofu am na ñu dem sax ba nga xam ne maanaam dootuñ utiliser ci hadith bi wala alquran bi dootul utiliser baatu mer waaye baatu sip lay utiliser wa yakrahu lakum qiila wa qaal wa kasratu su'al wa idaa'atu al maal ak yu mel noonu
léegi des koy def loolu nag mooy jàkkaarloo mooy nekk muqaabalab mbégte yàlla gërëm na nàngam wala yàlla bëgg na nàngam wala yàlla nàngam yooyu yëpp maanaam jikko yooyu dees koy déggee dafa am nu mu mel ci doomu aadama te loolu jomb na muy nekk ci yàlla waaye nag dafa am noo xam ne mën na ko nekk ci yàlla loolu mooy déggin wi nga xam ne moom mooy wi ñuy dégg maanaam mer nag ci ñi nga xam ne ñooy jàng al axlaaq xukamaawul axlaaq ñoom dafa am nuñ koy firee ak ay jikko yu mu dendal ak ay jikko yoo xam ne mer moom moo koy indi ak la nga xam ne moom moo ci baax ci mer ak la nga xam ne moom moo ci ñaaw ak mer fan lay baaxee ak fan lay bonee ak mer su ëppul nan lay toll su ëppee fan la yan jikko lay jur su digg doomoo yan jikko lay yem yooyu yëpp dañ koy indi ndax mer du benn jikko mer ay jikko yu bare bari moo nekk ci biir mer rëy am na ci biir mer soxor am na ci biir mer iñaan am na ci biir mer yu bare am na ci biir mer xubbul xalaba maanaam bëgg ak kilifteef akuk daan loolu am na ci biir mer li ñuy tudde as sifaatu sabuiya maanaam jikkoy gaynde jikkoy fàdd jikkoy way fàdd yiy fàdde yëpp loolu dafa am ci biir mer loolu lépp nag boo ko kiiwee boo ko boolee moom la ñuy tuddee ci ilmul axlaaq moom la ñuy tuddee al quwwa al ghadabiya maanaam doolay mer moom mooy génnee nag yooyu yëpp nga xam ne yëpp li ci ëpp dafay am jikkoy tatarruf extrémité daf cee am dafay am maanaam luy lore dafay am ci biir kii boobu te suñ nee xadab suñ ko itlaaqee noonu rek wax ko ak mer moom ci làkkum arab loolu lay firi du firi mukk bi yemamaay bi waaw waaye mi ngi firi maanaam ak jéggi dayo gi nga xam ne moom la mer di jur foofu la wasfu yi foofu la melokaan yi di gën a jëm moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba waa ji ñëwee ne ko awsini ci sunan tirmisi awsini yonente sallallahu alayhi wasallam daf ne ko laa taxdab fa karrara miraaran fa qaala laa taxdab waa ji daf ne ko ñaax ma ci dara dama bëgg nga dénk ma dara yonente ne ko bul mer mu waxaat ne ko léegi dénkaan ma leneen yonente ne ko bul mer mu waxa mu ne ko bul mer kon mer lu garaaw ndax du jëmmi mer kese moom mooy gi waaye lépp lu ñaaw boo moytuwul ci mer la nit mën naa mer rey nit ci saasi léegi loolu lan moo indi mu àgg ci rey gi te tàmbali maa mer gi du woon rey maanaam mer ci boppam moo mën a indi lu nekk moo tax ci ñuy jàng ilmu al axlaaq ak kii yu mel noonu ñooñu ak suluk ñooñu duñ jàngat mer rek comme benn jikko la mer la après kii non mer mooy indi lépp loo gis fii boo moytuwul ci jikko coxar mer moo ko indi kon yooyu yëpp rek mënee su ko askane la ci yàlla wante laazim bi tax bi nga xam ne yaa ngi ciy déggee ne kii ñu jëflanteeg moom nii ku ñu mere la ñuy jëflanteeg nii loolu la yàlla namm ci kii boobu moo tax mu melokaan leen ne yàlla daf leen a mere ndax ni muy jëflanteeg ñoom jëflanteeg ku ñu mere la ñuy jëflanteel noonu mer nag ci lislaam mer gi nga xam ne moom la ñuy tere mooy mer goo xam ne bakkan moo tax maanaam yow bànneexu bakkan rek yëg-yëgu nafsu moom moo waral loolu ndax loolu su jógee rek ak tooñ dana ci génne ak coxor dana ca génn ak nooneel dana ca génne waaye nag am na mer goo xam ne mer gu ñu sopp la mer gu mën a nekk la ci lislaam mooy mer goo xam ne nit ki da koo mer pour daa ci maanaam mën a garder bien commun yi maanaam yi nga xam ne ñëpp a ko bokk ñu mer ca rawatina diine nag ñu mer ca kooku maanaam mer gu yanu maanaa la gu baax la ci biir lislaam te loolu li tax nooneel du ca jóge mooy su fekkee ne nit ki dafa jaar ci yoon rek dafa wàññeeku waat la taxoon ñu mere ko mu rectifier ko jaar ci yoon dañuy bëgg ci moom dañ koy bëgg ci saasi nga xam ne démb mere woon nañ ko tey moom lañ gën a bëgg
mooy lii nga xam ne moom la saxaaba benn kenn ci saxaaba yi doon wax diw de moom laa gënoon a bañ ci kaw suuf démb tey nag moom laa gën a bëgg samay doom c'est parce que démb mi ngi woon ci kéeféer loo xam ne du diine nangam nangam tey mu daal di tuub daal di nekk jullit sa mu bokk ci mbir mi nga xam ne kooku meruñu ko woon ngir sunu bànneexu bakkan waaye yàlla moo taxoon ñu mere ko moo tax mer leen ci yàlla bég leen ci yàlla mer ak ngërëm lépp na nekk yàlla loolu la sëñ Abbas wax ca kii ba ca wolofal ba waaw moo tax yonent saa sallam mosul mer ngir bakkanam dafay mer suñu xottee xorma joo xam ne moom la yàlla tëraloon mu mer ngir lan ngir yàlla loolu laxdari bi gën a kii moom la ñuy jàng wa an yaghdaba lillahi waaw loolu moo aju ci ñi nga xam ne al maghdubi alayhim mooy ñi nga xam ne dañ leen a mere yàlla def leen a mere yàlla def leen a mere mooy dafa la jëflanteeg ñoom comme ni ñu waxe woon mu des beneen kuréel bi te mooy ad-daalliin waaye foofa tamit dañ caa yokk ak laam wala door a ñëw ad-daalliin ñu wax ne wala ad-daalliin laam jooju nag laam juy dàq la niki nga xam ne xëyri dafay dàq xëyri mooy dafa dàq yoon bi mu jëkkoon a tudd daf ko setti daf ci am ñum ci setti mooy almaghdubi alayhim seen yoon ñoo loolu bokkul ci yoon wi ñu doon wax siraatal ladina buñ koy wax du xayril maghdubi alayhim noonu nga xam ne xëyri noonu lay dàqee bi mu ñëwee fii tamit dafa dàqaat mënoon nañoo wax rek xayril maghdubi alayhim waddaalliin du yoonu ñi nga xam ne dañ leen a mere du yoonu ñi nga xam ne tamit dañoo réer waaye dafa ñëwaat dolliwaat dàq gi daal ci yokk beneen laam wala daalliin laam jooju nag lan lay ban taxawaay lay am ak lan moo tax ñu dugal ko fa loolu am na ay wax ci borom xam-xam yi waaw am na ñu wax ne ku ci mel ne Makki ibn Abi Talib kuy jàngat la ci wàllu ulumul Qur'an mu wax ne dugg googu laa dugg foofu laa gi dugg gi mu dugg dafay dàq ngir ñu bañ a ataf ñu bañ a jokkale ad-daalliin ak alladina an'amta alayhim waaye loolu tamit borom xam wax nañ la loolu lu sori la ndax am na maghdubi alayhim mi ngi ci digg bi mënu même bu fekkoon ne dañ ne wad-daalliin dugaluñ ci laam kenn mënu ci dégg ne ad-daalliin ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne an'ama allahu alayhim loolu mënatul nekk waaw waaye li gën a wér te moom la borom xam-xam yëpp wax te moo am ci làkkum arab bari na ci mooy ñu wax ne laa jooju zaida la maanaam lu yokk la ci dàq gi waaye nag zaida dafa am maanaa bu tax mu ñëw fa du caagin dañ koo yokk rek nga ne kon mënoon nañ ko sànni déedéet dañ ko faa yokk ngir mu gën a dooleel dàq gi nga xam ne moom la ñuy déggee ci xëyri waaw moom la ñuy déggee ci xëyri laam ji dafa ñëw ngir gën a dooleel dàq gi ta'kiidu nafi moo ko fa indi ta'kiidu nafi mi ngi mel ne wax ji nga xam ne moom la yàlla waxoon ci alquran an taqulu ma jaana min bashirin wala nazir ma def ma jaana min bashirin wa nazir waaye dafa gën a dooleel dàq gi mu ne maa googu dafa dàq ma jaana min tamit dafa dàq dafa gën a setti mbir bi waaye wala ñu gën a dooleel laa gi mu ñëw fa yokk fa ngir gën a dooleel dàq gi kon moom la ñuy wax du nàngam gisuma fi kenn du diw muy diw muy nàngam xam nuñ koy kiwee ci wolof mais am na ci biir wolof ñun ñoo déggul tuuti rek waaw uslub boobu rek uslub waxinu arab la dàq nàngam ba pare indi beneen baat boo xam ne day dàq wala araf buy dàq ñu yokk ko ci mbir mi mu gën a dàq mbir mi mu gën a dàq mbir mi loolu dafa am ci biir arab bari na ci lool waaw laysa li minhu maanaam naaqatun wala jamal awma ci nangam kon al maghdubi alayhim bum ca bokk wala daalin te bu mu doonit nangam
bu mu doon nangam bu mu doon nit nangam bu mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla mere bu mu bokkit ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla ñoom ñoo réer waaw borom Kashaf wax na ci biir itam ne dañ ko fa indi ngir ñu bañ a jàpp ne li ñuy dàq mooy bu ñu booloowee maanaam ngir nit ñi bañ a dégg ne liñ ci jublu de mooy yàlla mere la ba pare nga réer ñi yàlla mere ba pare ñu réer ñoom la yàlla jublu ci mbir mi nga xam ne bu fa loola nekkuloon wala laam googu bu fa nekkuloon mën nañoo jàpp ne li ñu bëgg a dàq wala yoonu ñi ñu bëgg a dàq mooy ñi nga xam ne dañoo boole merum yàlla ak réer waaye loolu nag moo tax mu indi laam gi mu nekk lu mel ne lu leen séparé nga xam ne dañuy baamuwaat mbir mi dafa mel ne ñaari wax moo fi am yàlla yoon wi ñu bëgg bu mu nekk ñi nga xam ne bu mu nekk yoonu ñi nga xam ne yàlla daf leen a mere muy benn ñu ñëwaat daan ne bu mu nekk yoonu ñi nga xam ne dañoo réer muy ñaar léegi loola li indi séparation boobu mooy laam gi nga xam ne moom moo indi mel ne lu dàq li jiitu woon loola luñ dàq la waaye dañoo ñëw gën a feddali dàq leneen loolu nag lu bari la ci arab waaw ab daalin nag mi ngi jóge ci ab dalaal ab daalin mooy ñi réer ñi ñu bari lañ wax nañ ne du kuréelu nasaraan kese waaye même kuréelu lislaam yi dafa am kuréel yoo xam ne moom la al firaqu daal la ñoo xam ne ñoo sànku jaar ci beneen yoon moom waaw dalaal nag maanaam mooy nit koo xam ne dafa sóobu yoon woo xam ne du yoon wi ñu bëggoon njuumte nag moo tax mu sóobu ko moo xam na ne yoon wi mu sóobu nii wàcc na yoon wi te njuumte moo tax mu wàcc ko wala xamu ko waaye jëmmi wàcc na yoon wi aw weneen rek te yoon wi mu aw bokkut ak yoon wa ñu bëggoon mu aw fa te yoon wa ñu bëggoon mu aw fa mooy siraatu mustaqim comme wàcc na ko rek moo xam na ne wàcc na wala xamul ne wàcc na ñaar yëpp ñoo ci yem xam nga ka xamul ne wàcc na moom comme jàpp na ne moo ngi ci siraatu mustaqim waaye du teemu nangam léeg-léeg da ngay wax diw wala kuréel sàngam dañoo sànku ñun la déet ñoom ñi ngi jàpp ne ñi ngi aw waat déet ñu jàpp ne aw nañ ci yoon ak ñu jàpp ne wàcc na ñooyam li am solo rek mooy ndax ñi ngi ci kaw yoon wala nekkuñ ci suñ ko xasee ba wàcc même suñu jàppee ne ñoo gën a gindiku ñëpp waaye ñoo gën a réer tamit ndax nasaraan yi bul jàpp ne ñoom dañoo jàpp ne dañoo réer ñoom jàpp ne ñoo gën a fi ñu jaar moo gën a jub fuuf fi lislaam fi ñu jaar ñun jullit ñi waaye loolu du yàq dara ci seenu réer loolu moo tax réer garaaw maanaam nit ki mën naa réer te jàpp ne moo gën a gindiku ñëpp te loola du yàq ci ñàkk gindikoom ji dara nit yàlla mën na koo mere itam mu jàpp ne moom la yàlla gën a gërëm kon li ñu jublu ci ñi nga xam ne yàlla daf leen a mere te mooy almaghdubi alayhim ak li ñu jublu ci daalin yépp ay kuréeli kéeféer la ñi nga xam ne ñoom la yàlla mere mooy ñi nga xam ne dañoo woyafal diine ji te tay ko wala ñu koy taawil yoo xam ne yu xel munta nangu la nga xam ne bànneexu àdduna bànneexu bakkan dugg na ca ñooñu aw gi ñu aw ci yoon wi nga xam ne moo di yoon wi jubul ca lañ te tay ko ca lañ amee merum yàlla waaw ndax ñoom dañoo juum waaye juum googu rek du ak maanaam ak tayeef daf caa am ak mbiri àdduna ak gën a farataal bànneexu àdduna ci njubug yàlla gi ñi nga xam ne ñooy ab daaluun mooy ñi nga xam ne dañoo réer mooy ñi nga xam ne aw déggin wu ñaaw lañu doxalee ci kii bi ci seen ñàkk dégg ak ñàkku xam-xam ñaari kuréel yooyu yépp am nañu ba pare ña leen jiite yahud yaa nekk fee nasaraan yee nekk fee ak lenn ci ay kuréel yoo xam ne ci kuréeli lislaam yi lañu bokk aw nañ ci yoon yooyu waaye ñaari kuréel yooyu yépp nag kuréel yu ñu ŋàññ lañu kuréel yu yeyoo mbugalum yàlla lañu ndax mbindeef yépp dañ leen a digal ne ñu topp yoon wi nga xam ne mooy sabilal xaq mooy yoonu dëgg te mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñuy def góorgóorlu gu ñu man ngir jàpp yoon woowu
ak ñuy moytu lu ñu man ngir wuute ak yoon bi waaw wuute ak yoon bi bu ñuy wax nag kuréel yi nga xam ne moom yàlla daf leen a mere kooku yahud yi misaal lañ ci bu ñuy wax kuréel yi nga xam ne yàlla daf leen a dañoo réer ñoom itam ñi nga xam ne ñoom ñooy nasaraan yi misaal lañ ci ñoom misaal kuréel yi noonu la ñuy déggee sax xadis bi nga xam ne moom moo ñëw ci Tirmisi te mu wax ne yahud yi almaghdubi alayhim mooy yahud yi ad-dallin ñoom ñooy nasaraan yi noonu lañ koy déggee ci ne ñaari kuréel yooyu ñoo feeñal wala ñooy leeral wala ñooy doy misaal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy almaghdubi alayhim ak ad-dallin ndax yahud yi ñoom dañoo féeteerlu ci kaw yonent yi ak axbaar yi ci lu dul benn du ñaar daati salfaañe diine ji nga xam ne moom lañ doon tëralal ñu salfaañe ko ci tayeef ñooñu moo tax melokaanu mer daati wàcc ci seen kaw waaw loolu nag yàlla wax na ko ci ay aaya yu bari yu xarrifuuna al kalima an mawaadihi ak yu bare bari wax na ko nasaraan yi itam dañoo réer gannaaw bi nga xam ne ci la xawaari yoon yi jóge fi ñu daati ñaaw ni ñu déggee màggal gi ñu war a màggal seen yonent boobu te muy yonent yàlla isa alayhi salaam ni ñu koy màggale ñu daat ci ëppal ba daat ko yóbbu nag ci mu nekk doom yàlla taala allahu amma yaqulun uluwan kabira moo tax yàlla waxoon ci alquran ne qul ya ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum gayra alxaqi wala tattabicu ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawaai sabil melal gi mu melaloon ne asiraatal mustaqim ni mu ko melale woon ne asiraata yoon wi ñu bëgg ñu ginañu ci ñu melaloon ko ne mooy almustaqim mooy wi jub te mooy yoonu lislaam kon loola dafa wone ne lislaam moom mooy yoon wi leer naññi wi jub xocc wi nga xam ne ku ca aw doo mos a tàbbi ci réer doo mos a tàbbi ci merug yàlla loolu la yonent bi salaa sallam waxoon ci yàlla wax ko mu wax ko qul innani hadaani rabbi ila siraati mustaqim waxal ne yàlla gindi na ma sama borom gindi na ma ci siraatal mustaqim te mooy diinan qayiman ji nga xam ne moom la ma jox waaw te yonent bi waxoon ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili yaa ngi dégg loolu nag moom mooy mbir yi dëgg-dëgg moom mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla mere te mooy yahud yi ñu cay ñenn ca ñooñu ak ñi yàlla ñi riir te muy ñenn ca ñi nga xam ne ñoom ñooy nasaraan yi di ñenn ca ñi nga xam ne dañoo riir yàlla musal nag ci bokk ci benn kuréel ci yooyu moo tax ñuy ñaan ihdina siraatal mustaqim yàlla bu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu mere yàlla bu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañu kon loolu mooy mbir mi ñu jeexale ko ci mbirum wàllum qiraat wàllum njàngin ci ni nga xam ne noonu la ñuy jàngee alayhim gayril maghdubi alayhim wala dallin alayhim dafa am xaagu ci nekk gu ñuy wax haa ud damir mooy alayhi googu waaw ak lépp lu takkoog moom lu nuroog moom moo xam damiru jam'u la wala tasniya la mudakkar wala muannas maanaam alayhi alayhim alayhima alayhinna yooyu yëpp boroom xam-xami qiraat yi dañ cee wuute ci naka la ñuy jàngee haa googu bu fekkee ne dafa ñëw la ko jiitu nekk yaaguñu sukkoon fii nag li fi nekk alayhim la alayhim higi yaaguñu sukkoon moo ko jiitu hi googu haa u damir la te fi mu taxaw ni taxawaayu jam'u la taxawaayu mbooloo la ndax léegi dañuy wax alayhim wala alayhum la ñuy wax loolu wuute la ci njàngin am na jàngin yoo xam ne alayhim la ñuy wax
am na ñuy wax alayhum loolu nag avant muy nekk njàngin tamit arab yi dafa am ñuy làkkee noonu am na ñoo xam ne alayhum la ñuy wax am na ñoo xam ne alayhim la ñuy wax loolu làkkin la ci arab moo tax jumhur maanaam li ëpp ci ñiy jàng dañ koy jàngee kasra maanaam dañuy maas higi dañ koy maas ci suuf ñu wax ne alayhim ndax loolu ci wàllu siqal ak suñu ko damma ni muy diisee suñu waxee alayho ni muy diisee moo waral ñu wàcce ko ci suuf wax alayhim loolu nag nekk làkk ci ay yenneti giir xuray maanaam qays loolu lay làkk alayhim la ñuy wax tamim him la ñuy wax saad ibn bakrin qabila yooyu yëpp him la ñuy wax alayhim ilayhim ak yu mel noonu loolu nag minhum du ci bokk na minhum yaa gi yaa guñu sukkoon topp jiituwul hamza jiituwul haa gi nuun guñu sukkoon a ko jiitu kooku bokkul ci li ñuy wax tey li ñuy wax mooy haa damir joo xam ne yaa guñu sukkoon moom moo ko jiitu loolu nag li ëpp ci ñuy jàng kasra yaa haa gi dañ koy kasra su fekkee ne yaa guñu sukkoon moom moo ko jiitu te haa googu xam nga haawu damir la moo tax mu nekk luga nag lugatu qays ak tamim ak saad ibn bakrin hamza borom jàngin la ci jànginu alxuraan yi comme ni warsh ni kii amee qiraatu naafi aasim ak kii yooyu juróom-ñaari njàngin daf caa bokk tamit hamza moom dafay jàng baat yi maanaam kii yi may wax baat yi may wax nii daf koy jàngee damma alayhim ilayhim ladayhim ñetti baat yi moom daf koy jàngee damma maanaam alayhum lay wax ilayhum ladayhum loolu lay wax waaye lu dul ñett yi nag daf koy jàngee kasra maanaam lu ci mel ne ilayhima la Hamza di wax comme ni ko ñeneen ñi di waxee sayaasihim du wax sayaasihum nii muy waxee nag moom Hamza nii mu jàngee mbir yi noonu loolu mooy luxatu Quraysh ak xijaaziyiin yi yaa ngi dégg Yaqub moom tamit beneen boroom jàngin la moom bépp damir haa u damir boo xam ne la jiitu haaga yaaguñu sukkoon la daf koy damma moom alayhi yëpp daf koy damma maanaam alayhum alayhuma sayaasihum yëpp damma la koy jànge moom Yaqub waaw yooyu nag maanaam dañ ko ci tënk la rek waaye ku ci bëgg dara da ngay delluwaat ci ñi nga xam ne ñooy ilmul qiraat nga dellu ci haa u damir ñoom naka lañ koy jànge noonu ñu wuutee ci haa gi niñ koy jàngee nag hila wala hu moo tax boo doon taxaw ci kuy jàng mu jàng ghayril maghdubi alayhum bul wax ne yi kii dafa juum kii xamul dara fekk moom li mu jàng loolu alquran ju wér la waaw alayhum ghayril maghdubi an'amta alayhum mu ne ñoo ne sirata alladina an'amta alayhum ghayril maghdubi alayhum wala dallin alquran ju wér a wér la noonu ñu wuutee ci hi la ñuy wax wala hu noonu la ñu wuutee tamit ci miim jooju alayhum la ñuy wax wala dañ koy damma wala alayhumu foofu tamit miim ji nga xam ne miimu jam la miimu damiri jam ghaib boo xam ne muzakkar la suñu koy jokk waxuñ suñ cee taxaw de suñuy continuer waaw suñ bëggee wax siraat alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi est-ce que dañuy wax alayhimu wala alayhim la ñuy wax continuer alayhim ghayril maghdubi wala alayhimu ghayril maghdubi foofu wuute daf caa am jumhur bi nag maanaam li ëpp ci ñiy jàng alquran ëpp ci borom jàngit yi dañ koy jàngee sukkun maanaam ghayril maghdubi alayhim ak wala daalin wala ñu wax ne an'amta alayhim ghayril maghdubi bu ñuy continuer bu ñuy taxaw moom ñëpp dëppoo nañ ne dañuy taxaw ci sukkun maanaam bu ñu waree wax ghayril maghdubi alayhim
wala daalliin su fekkee dañuy taxaw an'amta alayhim tamit dañuy taxaw ci sukun waaye suñ doon continuer li ëpp ci ñiy jàng borom jàngi ni a'immatul qura ñoom dañ koy jàngee sukun wante rek ibnu kathir ak abu jaafar ak qaaluun ci seen riwaaye yi nga xam ne moom lañu kii dañ koy damma maanaam dañuy wax ne an'amta alayhimu gayril maghdubi alayhimu wala daalliin loolu nag luga la maanaam làkkin la ci arab laata sax alquran di ko wax noonu arab am na ci arab ñoo xam ne noonu la ñuy waxee bépp miimu jam'u boo xam ne miimu damiru jam'u boo xam ne ghaib la muzakkar bu ñuy continuer dañ koy kii warsh nag moom am na nu muy jàngee waaye nag moom mi ngi koy jàngee su fekkee ne miimu damiru jam'u boobu dafa am hamza goo xam ne moom moo nekk ci kanamam waaw minhumu ummatun loolu la warsh di wax minhumu ummatun muqtasidatun lan moo tax waxul minhum ummatun ndax minhum jooju miim jooju dafa am hamza gu ci topp bu hamza toppee rek moom daf koy damm waaw daf koy damm ba pare daat koy isba yokk kii bi daal loolu moom la warsh di jànge ñeneen ñépp nag ñi ëpp ci qura yi dañ koy jàng ci sukun bu ñuy continuer am ñoo xam ne ku ci mel ne ibnu kathir ak abu jaafar qaalu nag yooyu dañ koy damma alayhimu gayril maghdubi alayhimu wala daalliin kon yii ñu wax yépp nag ay njàngin la yoo xam ne yu am la yoo xam ne dañ ciy dellu ci ñi nga xam ne ñooy ulamaul qiraat loolu lañ doon tëjee li nga xam ne mooy suratul fatiha bi incha allahu suba danañ ñëw ci résumé li nga xam ne moom mooy tënk ko li nga xam ne mooy fatiha bi ak liñ ci waroon wax yëpp ñu tënk ko ci benn darsu léegi su ko defee mu nekk fatiha bi daati jeex incha allahu taala ñi ngi jégalu ci kàddu yi salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.